Bismillahirrahmanirrahim. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di ziyaara di leen màggal te di leen jox seen wàccuwaay di ziyaara kullu rek ci koo xamante ne bokk nga ci ummal islaam di soññ suñu bopp si jaamu yàlla di si soññ suñuy mbokki bopp muy ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal suñu borom subhanahu wa taala ak nabi Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam ak Cheikhuna Cheikh Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di leen soññ ñu gën sax si jaamu yàlla te xam ne fi ñu toll tembe dara mënuñoo jëriñ lu dul jaamu yàlla doyloo yàlla kennal yàlla ndax kat àdduna bi dafa jeex ba noppi boo toogoon fi ak nit tey bu subaa ñu ne la dem na nga toogoon ak nit démb tey ñu la newatu fi te nga xamante ne yow bés bu ñu la tàggee nit rek xamal ne yaa ci des moo tax nañ sax si jaamu yàlla te doyloo yàlla tey topp nit ñu baax yi te topp ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax ne ay nit ñu baax lañ ñuy sàkku si ñoom ñaan doyloo leen yaakaar leen àddina ak àllaaxira loolu daal képp parce que képp ku ci sax di nga mucc waaye nag képp ku fi nekk topp mbumbaayu àdduna bii wallaay ndeysaan dañuy xëy benn bés rek ne la dee nga bu ko defee doo xamante nooy def to kat man amila saalihan fali nafsihi lañu suñu borom wax ku def lu baax boppam la ko defal wa man asaa fa alayha ki def lu bon it ci boppam la ko def te it summa ilaa rabbikum turja'uun te nañ xam ne yàgg-yàgg danañ daje ku tedd gi fi nga xamante ne mooy suñu borom subhanahu wa taala képp koo xamante ne ab jaam nga wut alal indi wu la fi yéeg ci oto yu rafet indi wu la fi fii daal li ñu fi indi mooy abdullahi jaamu yàlla kese ndax kan suñu borom nee na maa xalaqtul jinna wal jinna illaa liya'budun bindu ma nit ak jinne lu dul ñu may jaamu comme bindul nit ak jinne lu tax lu dul ñu koy jaamu kon dañoo jaamu yàlla ndax kat dañoo war a xam ne almawtu laa yati illaa bi baxtatin dee du ñëw mukk ci lu dul am mbetteel comme dee du ñëw ci lu dul am mbetteel nañ sax si jaamu yàlla te ragal yàlla nit ñu baax ñu topp leen doyloo leen jërëjëf Serigne Touba ñun murit ñi nañ doyloo ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasuul tey jaajëfal Cheikh Ibrahima mi tax ñu jëriñu ci Sëñ Touba ziara suñu mbokki taalibe yi ñëpp rek ak suñu sëriñ si ñun xëytu séréer muy Cheikh Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal ñi nga xamante ne ñoo feeñ ci ñun ñoom ñoo tax ñu doon li ñu doon ñoom ñoo tax ñu sóobu ci diine ji ndax ñun yàgg nañ doon li ñu doon waaye liñ gise woon mooy doon ay shérif kamil ndax sëñ Tuubaa mu mos a toog ak sëñ Massamba ne ko bindal Chine mu bind Chine mu ne ko bindal raa mu bind raa mu ne ko bind raa mu bind raa mu ne ko loolu sëñ Massamba ne ko séréer sëñ Tuubaa ne ko ab shérif bu tuubee ab shérif la bu tuubul diggante ak aljanna xasa bu gaana la nañ moytu lu bon sax ci lu baax tey sëñ Tuubaa daf ñu waxoon ne wala simu man laa yasaalu abida li rabbihi illa huda qaida nañ taxoo ñi nga xamante ne duñ dañ mukk di jaamu yàlla tey wante ne bu ma jàll sa saqaaw ñu moytu jotaayu texit yi waaw bu ko defee loolu buñ ci saxee rek lépp loo xamante ne bëgg nañ ko namm nañ ko ci liggéeyal sëriñ Tuubaa bi danañ ko def te suñu borom nee na inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a ragal yàlla mooy nga gën a jege fa suñu borom subhaanahu wa taala nañ góorgóorlu si jaamu yàlla nañ góorgóorlu si jaamu yàlla nañ góorgóorlu si jaamu yàlla wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin